Salut les gars, salut les go. maa ngi leen di ziar Jums mi ngi leen di ziar. waa tey nag dama leen indil ñaari sujet premier sujet bi dama seetlu temps yi waa Walfadjri def ay caméra cachée mais vraiment gars yi ñu ngi naan initiative bu nice la ku nekk naan nañ ko yokk dafa baax patati patata benke ñenke fenke ñenke alors que au fond man sama gis-gis laay joxe nag joxewuma gis-gisu ma Samb joxewuma gis-gisu ma Demba man sama gis-gis laay joxe carrément man je pense que ne loolu noonu c'est pas bon parce que tey jii nii suñu fierté ci mel ni ay Thiamas Chingom ainsi de suite maanaam suñuy artistes dañuy mettre sur des dangers parce que tey jii nii imagine caméra cachée bi ñun ñëpp gis nañ ko da ngay gis ñuy dox di dem am ay agresseurs yu dàq ci benn gel yor jaasi yooyu noonu ñu bëgg wane foofu noonu seen daw seen ragal patati patata premièrement artiste boobu noonu ñuy wane muy daw déjà loolu noonu day yàq deram parce que tey jii nii ñu ko doon gis ci télé bi muy jouer am benn fulla benn caractère bu mu wane tey jii suñ ko jëlee wane ko muy daw loolu gàcce la ci moom gàcce bu rëy parce que tey jii nii mën na di dox benn jour boo xamante ne bokkul ak caméra cachée mu tasanteeg beneen agresseur boo xamante ni kooku dafa bëgg def ko lu bon malfaiteur la dafa bëgg jël alalam wala gis na ne tey jii nii seetaan na caméra cachée bi foog ni xam ni kii tapet la tey jii mën na am dara ci moom mu dogaale ko gaañ ko te vraiment loolu nekk na loo xamante ni dama koy méttitlu caméra cachée yooyu c'est pas bon te artiste bi mën na foog ne beneen jour ñu defaat ko beneen jour mu foog ne loolu noonu caméra cachée la wala nañ koy mbalak alors que dëgg la ñu gaañ ko fa te tey jii bu mu leen bett ëllëg suñu jékki-jékki gis benn artiste boo xamante ni feeñ na seen caméra cachée ñu gaañ ko loolu bu mu leen bett su amee kon boog man sama gis-gis mooy caméra cachée yooyu nañ ko bàyyi mu seet man je préfère jël benn incognito koo xamante ni kenn xamu ko bon citoyen lambda la ñu jël ko teg ko ci caméra cachée ñëpp reetaan après mu jeex mais pas di cibler ay nit di cibler ay artistes yoo xamante ne ñooy suñu fierté fii ci Sénégal ñoo xamante ne tey jii nii ku bëgg a reetaan ñoom ngay seetaan ku bëgg a bëgg ñoom ngay seetaan muy waykat bëgg lépp artiste lépp laay wax parce que gars yi dañoo foog ne artiste waykat kese la mais artiste comédien et tout man lépp laay wax carrément caméra cachée yooyu Walfadjri dañoo juum foofu man pour man dañoo juum waruñu exposer noonu suñuy artistes yi vraiment. point boobu laa bëggoon leeral ñu jàll ci beneen point deuxième point bi mooy I don't know carrément I don't know en fait sama gars yi dama amul deuxième point quoi dañ ko fa yemale sama gars yi lu neex du doy non du doy beneen sama gars yi